tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñi nga xam ne ñoom lañu xamee loolu te mooy woote woo ni alquran lañ war a jàpp mooy benn delluwaay bu wér te wóor nañu ni ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko leneen lu dul alquran nag ay jam-jam ak lënt-lënt mën na caa am na ñuy wax ju mel noonu ñooña nag aw ndaw bari commencé nañ leen a jox ay nopp di déglu seeni wax ndax seeni wax ci làmmiñ bu ko nopp déggee day mel ne dëgg te dara du ca dëgg nga xam ne nii lépp luy jumtukaay buñ mën a jàllalee seeni gëm-gëm yooyu am nañ ko di ko jàllale nga mën caa àgg te du la jural benn coone ndaw yi bari di ca àgg léeg-léeg sax nga gis ku jàng alquran ba mokkal ko te seeni wax yooya dugg nañ ko nga gis sax kuy jàng diine waaye seeni wax yooyu dugg nañ ko ba moom commencé naa wax seen wax yooyu foo ko fekk nag lislaam ju jëkk lay yor ndax lislaam su fekkee mënut a ànd ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mënta gudd kon wax naa sànq ni mbir la moo xam ne nii bokk na li ko indi ci àdduna colonialiste yi biñ ñëwee ci réewu lislaam yi te bu ñu waxee colonialiste yi nekkul suñu réew Afrique sowu jant bi lañ njëkkee ci réew yi mujjee ñëw sax ci lañ bokk kon mën ngaa wax ni réewi lislaam yépp am na ay colonialiste yu fa jaar coloniser leen mooy Égypte di Arabie Saoudi di Lubnaan yeneen réew ba ci Maroc ak yeneen réew yi ci des yëpp door ak ci suñu réew yi ñooñu nag bañ fay ñëw bokk na ci yéen indaale ak yañ doon daamu di ko dëgëral ak di ko soññi mooy luy wàññi pas-pasu lislaam ñu gis ni bokk na ci liy wàññi pas-pasu lislaam mooy jàpp gi jullit ñi jàpp alquraanul karim na woyof sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko teggi niñ koy doxalee mooy dañ fiy indi ay gëm-gëm yoo xam ne day sikk sàkkaloo jullit ñi ci ñaari delluwaay yu wér yi sunna ngir ñu sikk sàkkaloo la ci dañ lay wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi koo na fi diir bu yàgg ñu door koo bind bañ koy bind it ay nit a ko doon bind noonu rek léeg-léeg ñun la benn naar a ko doon bind te xam nga ñoom la nga ca xam benn nit la rek benn waaye jox ko benn waaye mu jox ko benn waaye loola wóorut kon nekkul lu dëgër gannaaw ba nekkul lu dëgër nag lee nga xam ne wóor na leen yàllaa ko wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy alquran loola nga war a jàpp bàyyi lii nga xam ne ci am bu sikk sàkk nga ni waaw loolu xel nangu na ko moom gannaaw lii dañ koy askanale rasulullah sallallahu alayhi wasallam te moom du caagi ne moo ko bindal boppam bàyyi ko na fi diir bu yàgg it ñu door koo bind ña ko bind it ay benn nit rek la ñu dellu ñëwaat ni la sunna loolu ñuy wax sunna sax daf caa bari loo xam ne daa wuuteeg li alquran wax tax waxi yàlla nag lu mu wuuteel dañoo war a bàyyi wax jooje jàpp waxu alquran muy nuru wax ju wér maam xelu na lu wuuteeg alquran ñu bàyyi loole jàpp alquran loolu xelu na waaye waxu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu nuroo ci sa bët wala sam xel bu nuroo ni daa wuuteeg alquran suba yow dañ laa war a defaraatal sam xel day tekk ni sam xel jëriñoo ko alquran sunna mënta wuuteeg alquran mu des nag ñu jàngal la sunna ba nga dégg ko déggin wax ne dana dëppoog alquran loola moom cheikh muallim lay soxla du xam-xam bu yàlla lay sol nit du looy déglu ci ay audio ki vidéo loola moom da ngay toog bang say tànk ñu jàngal la ko muy gëm-gëm ak pas-pas boo xam ne dafa tasaaroo ci réewi lislaam yi waaye réew mu mas a feeñ nag boroom xam-xam ya fa nekk jàkkaarloo nañoo pas-pas boobu di ko dajji lënt-lënt ya ñuy indi di nëx-nëxal xel yi ñu fexe ba soriloo ko nit ñi ba réew yi bari boo fa demee dellu na fa gannaaw waaye suñu réew Afrique sowu jant yii nag dafay commencé dugg bu baax a baax te ñi koy yëkkati di ko yëngal ci ñun lañu bokk nga xam ne mënoo leen a génnee ci ñun te it bu ñuy waxante yow dañ lay indil aaya
jàngal la ko njàngin moo xam ne sax da ngay xam ne kii yéex naa jàng aaya bi muy jàng ndax njàngin ma sax dadul wér waaye nag alquran la jàngal ala kullin su la jàngalee alquran ba noppi nag daane la waa léegi lii la yàlla wax yow da nga ni julli ñeenti rakk la alquran nee na ñaar rakk la nga ni ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale mun la fu mu ko jàngale nga ni ko ci sunna la ko jàngale mun la sunna boobu wéru parce que benn waaye ka nettali te nit kookee ka nettali yow gisuloo ko dañ laa wax ni moo ko wax rek kooku la wax xamuloo ko gisuloo ko est-ce que da nga jàpp ay waxam bàyyi lii alquran tudd xam nga sama xel da nga naan kii li mu wax dëgg la waaye la mu wax du dëgg xam nga lu tax du dëgg alquran mii mu la jàpp bëgg a jàppaloo alquran sax noonu la saxe alquran kan moo ñu wax ni alquran la sunna moo ñu wax ni alquran la sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo jékki-jékki xibaar ñu ni am na ku yàlla yónni mu tudd Seydina Muhammad suñ borom wàccee ci mu alquran mu tàmbalee wàcc ga ca xaaru Xiraa jaar ay jaaruwaay ba keroog alquran mat wattaqu yawman turja'un loolu lépp sunnaa ko dëgëral kon booy jàpp sunna jàppal yépp wala booy bàyyi nga bàyyi yépp ñu ni la kon benn lënt ni la sunna nag daf caa bari loo xam ne dañ koy askanale rasulullah sallallahu alayhi wasallam te wéru te loolu lu dëggu la bari na luñ koy askanale ci ay ahadis yoo xam ne nekkul lu wér yenn yi sax ay nit a ko fente nga ni kon loola dëgg la ñu ni la waaw gannaaw ba am na ci yu lënt yuñ koy askanale te waxu ko am ci yuñ koy askanale yu mu wax te ngaa boole kon yooyu yëpp teg fële jàpp ci lee nga xam ne wóor na leen ci borom bi subhanahu wa taala moo ko wax te muy alquranul karim loolu tamit buñ la ko waxee sam xel tee nga ni li kii kat li mu wax xelu na gannaaw sunna am na ci yoo xam ne nii wérut askane giñ koy askane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naam am na ci yu wér waaye alquran moom wóor na leen lépp ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam la jóge mu jóge ci boromam kon boromam moo ko wax kon loolu lépp wóor na la ko dale ci njëlbeen nga ba ci mujj ga kon jàppal ci alquran wala ñu ñëw ni la alquran moom baat la yoo xam ne ni yàllaa ko wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon baat yi yàllaa ko wàccee nii sunna nag ay maanaa yu ñu sa rasulullah sallallahu alayhi wasallam la mu jàngal ko saxaaba ya kenn ku ci nekk bind na nga ko déggee maanaam alquran baat yi ci yàlla la jóge sunna nag baat yi jógewul sax ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam maanaa bi la yàlla jox yent bi léeg-léegi moom moo koy taabir mooy wax saxaaba yi léeg-léegi day wax saxaaba yi kenn ku ci nekk daal di bind yow na nga déggee ñun la kon mbir moom it comme que noonu la demee dañ koy nettalante ci ay maanaa te kenn ku ci nekk subaam yow ni nga ko déggee noonu nga koy waxe loolu day mën a indi ay wuute yu bari nag xajut ci diine kon da ngaa war a dindi loolu lépp teg na le jàpp ci lenn li nga xam amul benn wuute muy alquranul karim loolu lënt la ma dellu si ci doon wax taarixu ñiy woote woone alquran képp lañ war a jàpp yeneen delluwaay yi ñu jox lislaam war caa dellu te sunna gën caa mag gannaaw alquran karim ba ci booba sax dañ ko war a bàyyi ndax saxam nekkul lu wér ay lënt yi daf caa am yoo xam ne day tax wëreesu la mën a jàpp sunna il faut que ñu bàyyi ko daal di dellu ci alquran karim ma wax ni pas-pas la boo xam ne nii ñi koy yor ay jullit lañ yor turi jullit jàng alquranul karim léeg-léegi sax jàng sunna ànd ak julli ñi di dem ci jàkke yi waaye lii lañ gëm loolee ñu gëm nag dara dëppwu ci ak lislaam lépp seen xelum bopp la moo xam ne nii bokk na ca la leen koy yóbbee ñàkk xóotal seenum njàng ci lislaam waaye nag dañ koo boole yàlla da leen a mayaale nag am xel mu gudd moo xam ne ni bu ñuy waxanteeg yow danañ mën a wër-wërloog yow ba mel na li ñuy wax dëgg la fekk ay caaxaane ki neen yuñ cuub la am na ci ay boroomi xam-xam yu bari yu ñu xam ci àdduna ñoo xam ne nii pensée boobu moom la ñu yor ca la ñuy bind lu ñu bind moom la ñuy développé moom la ñu gëm di ko tasaare am na ci ñoo xam ne réew yi ñu dëkk dañ leen fa dàq ñu génn dem ci yeneeni réew ci réewu tubaab yi nga xam ne fa la ñuy ëppee liberté su ko defee ñoom jumtukaayu xarale yu bees yi rek lañ jàkkaarloo saa yu ñu xëyee da ca wax seeni gëm-gëm ci langue yu wuute yi ñu koy waxee suñu mbokk yi nekk suñu réew mi nag jël ko nag di ko wax ci wolof suñ la koy wax nga jàpp ni ñoom ñoo ko wax fekk seeni sëriñ ñoo leen di wax ñoom ñu ñuy wax te alquran
alquran moom wér na ni borom bi subhanahu wa taala moo ko wax loolu ñoom danañ la ko nongul waaye dañ naan la alquran kon doy na sëkk ci jàngale lislaam soxlawul ñuy dellu ci sunna ndax alquran doy na yàlla moo ni maa farratna fil kitaabi min shay alquran bàyyiwuñ ci dara lépp la ñu tudd kon soxlawuñ leneen bu fekkee alquran mat na te saalixun li kulli zamanin wa makaan lu ñuy doyee lu dul alquran muy nuru waxi dëgg ñu dellu wax la ni la alquran lépp diine mi ngi ci kulliyan wa juziyan alquran mbooleem atte bu ñu war a atte tudd na ko imma nga xam ko imma nga ñàkk koo xam loolu lañ lay wax su boobaa nga ni leen ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xeet wi te bu ñu waxee xeet wi mooy seeni boroomi xam-xam ñëpp dëppoo nañ ni alquran lamboo na attey lislaam yëpp attey diine yëpp mi ngi ci alquran waaye nag ci mbëmbëstal maanaam bunt bu ñu dugg dañuy tudd delluwaayu masala ya ca bunt ba tudd cosaani masala ya ca bunt ya waaye détails yi nag dañ koy bàyyeeg sunna jël lam war a jël la ca des mu bàyyeeko ak boroom xam-xam yi ci misaal borom bi day ñëw ci njàpp wax ni yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila alsolati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn wa in kuntum junuban fattaharu la wax dugal ab sangu nga xam ni moom jàngale na njàpp bi mu ñëwee ci sangu benn baat la ci wax fattaharu léegi benn baat boobu kan moo ñu koy leeral rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ñëw daal di sangu ñu gis ko mu tàmbalee fii teg ci lii teg ci lii teg ci lii teg ci lii ba xëy raxas tànk ñu ni looloy sangu avant loolu da nga gis ci njàpp moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala boog moom borom bi subhanahu wa taala xam nga ñëw la di la wax faratay njàpp sunnay njàpp ngëneelu njàpp waaye am na yum jot a tudd yooyu mu tudd boo ko xoolee ñooy cosaani njàpp la ëpp doole ci njàpp mooy raxas sa loxo raxas say tànk raxas sa kanam masa sa bopp yooyu boo ko xoolee ya ca des ab tàmbali la wala ab tëjtale waaye loolu daal nga mooy cosaani njàpp léegi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw nag daal di jël lu mel noonu daal di jàpp ci kanamu jullit ñi raxas loxoom ñetti yoon gallax ndiku sarax ndiku fiiru door a raxas kanamam boole koog yéene boole ko ak di bomb lu mu war a bomb te lu mu defit day def la ca topp muy alfawru gaaw wala boog méngale maanaam du teqale diggante cër yi ki moroomam teqale bu yàgg te lu mu defit day def la ca topp daal di raxas kanamam raxas loxoom masa bopp delloo si masa bopp masa ay noppam masa ay tànkam teg sarnda gi dem julli ci ñu gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàppe nii saxaaba yi ci kanamam daan jàppe nii taabi'un yi ñi topp ci saxaaba yi ñëw jàppe nii ñi toppaat ci seen gannaaw ñëw jàppe nii ba keroog muy ak suñ jamono ji kon jëf ji yi ñu jëf lu mu doon mooy dañuy leeralal laay bi nga xam ne ñeenti farata dong la tudd ci faratay njàpp muy iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayn lan moo ñu leeralal ñeenti baat yi ba nga xam ne mujj naa nekk fukki baat wala ñaar téeméeri baat mooy sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waxam mooy jëfam mooy li ñu jëf ci kanamam mu wéyal ko naka noonu nga ñëw ci ñaari baat yi topp ci laaya jooju wa in kuntum junuban fattaharu ku ci am janaba na sangu te moom waxuñu ni nii ngay sangoo waaye bi mu waxee fattaharu te waxoon na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim alquran dañ la koo wàccee ngir nga leeral jullit ñi liñ la jox muy alquran léegi nu muy leerale alquran lam koy leerale loolee tudd sunna nga xam ne kon sunna bu fekkee da nga wax ne nañ ko tege nee jàpp ci alquran bii ñu wér ni ci borom subhanahu wa taala la bàyyi ko kon day bari ay aaye ci alquran yoo xam ne sax yow da nga koy weddi waale kon aaye ji wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas noo koy def wa atiu llaha wa atiu rasula noo koy def
topp leen yàlla boole ca topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nuñ koy toppee mu weesul li mu wax li mu jëf li ñu jëf ci kanamam mu wéyal ko wa maa yantiqu anil hawaa gi du wax ci bànneexam lu mu wax rek waxyu la bu ko yàlla wax xanaa kon laaya jooju da dul wérati kon ñi ngi ci ba tey pas-pas bu bees ci biir pas-pasu jullit ñi te mooy woote woo ni alquran képp lañ war a jàpp sunna bokku ca ndax daa bari lu ca nekk loo xam ne mëneesu koo def mu nekk ab delluwaay bu wér ci diine te la waral ñiy wax seen wax yooyu day am ay lënt yoo xam dañ koy teg ci sam xel ñu ni la alquran mat na sëkk al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina al islaam jooju mooy alquran mat na sëkk kon soxlawul sunna lu tax soxlawul sunna alquran leeral na àtte yépp waaye dañuy gàkk boo leen waxoon julli leen nga gis leen nag ñu commencé jaxasoo julli ga du mën a mat fi mu ne boo indi woon juróom ci ñi ñuy tuddee alquran yi yu ne ñiy wax jooju kenn ku ci nekk nga wax ko jullil booy julli day wuuteeg na moroom may jullee tax kenn da caa amul delluwaay kenn ku ci nekk sam xelum bopp ngay jullee mi ngi mel ne nga woo kuy wax ni mazahib fiqi yi ngiru fiqi yi dañ koo war a bàyyi yépp jàpp ci alquran ak sunna nga ni ko jullil mu julli nga juum nga ni ko noo koy réparé buñ doon juróom la kii mën naa ñëw sujud qabla kii ñëw sujud ba'da salaam kii ñëw ñàkk sujud kii ñëw baamtuwaat ab julleem kenn ku ci nekk di woote woon ne lim def xam-xam la ko tegu ko ci xam-xam de cim xelum boppam la ko teg te xel ma baaxul kon yooyu ay lënt la yoo xam ne dañ la koy wax ci sam xel waaye nañ koy cuubee nag day nuru dëgg benn lënt ngoog ñaareel bi ñu ñëw ni la sunna du waxyu sunna nekkul waxu yàlla waxu yonent bi la sa ta sax nekk gi nekk waxu yonent bi sax wóoruñu dañ ñoo wax ni rek waxu yonent bi la te leen nag muy alquran wóor nañu ni waxu yàlla fii kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharun tanzilu min hakimin hamid bi lisaanin arabiyyin mubiin la tanzilu rabbil alamin ay ayat yu bari yoo xam daf ñu xamal ni lii waxu yàlla te sunna demewul noona ndax kat sunna amaana sax bari na ca masala yoo xam ijtihaadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la gis-gisam la am xelam la te xelam mooma bu caagi ne mooy wax ci baat dañoo nettali baat ya kon loolu jamtalu na ay rëcc am ca ñu ni la bu fekkee waxam la moom mindeef la moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mindeef mu ci nekk nag mën naa jub mën naa juum mën naa ñàkk juum kon ndax loola da nga ko tolloole wala nga gam-gamale ko ak loo xam ne ni wóor na leen ni njuum te amu ci te mooy alquranul karim nga ne loolu de wax dëgg yàlla li nga wax xelu na kon ñu ne la jëlal loolu lépp teg na la jàpp ci alquranul karim waaye fa ñuy mujjee yow mooy bàyyil alquranul karim loolu li koy dàq wax jooju bokk na ci borom subhanahu wa taala moo wax ni wa ma yantiqu anil hawa sallallahu alayhi wa sallam du waxe ci bànneexam wala cim xelam lum la wax rek in huwa illa waxyin yuuxa lum la wax rek lu ko yàlla yenke wala xibaar bu ko yàlla jox la mu jottali ko jaam ñi yàlla moo ko digal ni ko tafsiralal jullit ñi alquranul karim leeralal leen ko léegi nag ni muy leerale alquran bi caagi ne day indi kaamil bi teg saxaaba yi wër ko muy toog di tafsir comme ni ñuy def ci weeru koor déedéet du def noonu ni mu koy leerale mooy ci ay jëfam occasion bu mu am waxtaan ci diine su jaamu jotee mu def bu julli jotee mu julli bu woor jotee mu woor bu joxe asaka jotee mu jox lu jot rek mu def ko noonu mu koy defee nag loola mooy leeral alquranul karim léeg-léeg ñu ñëw ni la benn lënt alquran yàlla moo warlu ni moo koy sàmm inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun yàlla moo wax ni alquran ji ñoo koy sàmm wir nañu ni dara du ca soppiku dara du ca manqué dara du ca yàq du baat du xaraf du dara te sunna demewut noona la yàlla waxul lu mel noonu ci sunna gannaaw ba yàlla waxul ni moo koy sàmm te bari na luñ cey askane la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te wéru kon bàyyil loola jàpp alquranul karim moom it day nuru wax ju wér
la koy dàq mooy li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. yàlla moo wax ni moo wax indi saa lii alquran la waaye leeral ko jaam ñi su sàmmee alquran day sàmm lay leeral alquranul karim. borom bi bu sàmm sunna sàmm gi muy sàmm alquran bu yàggee day daal di dàq. wala ñu ñëw wax la ni la benn lënt seen lënt yi ni la sunna daf cee bàyyi loo xam ne rasulullah sa bi mu koy wax da doon tontu aw nit benn waaye ñëw wax ko sàngam mu tontu ko moom wala mu wax loo xam ne contexte bi mu ko doon waxee la ñeel jamono jëm ko doon waxe situation ba mu ko doon waxe su ko weesoo nag du ko romb. alquran nag demewut noona baat yi moom jamono june ak nit ñëpp ñoo ci maase waaye loolu tamit wax ju dàqu la ndax dañuy wax ci xam-xamu usulul fiqh al ibratu bi umumil lafzi la bi xusuusi sababi. xëy na seeni lënt bari na waaye li wér te wóor mooy ab jullit alquranul karim ak sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la war a jàpp ak cosaan yi nga xam ne mooy tax nga war a dégg alquran ak sunna. ab jullit na moytu lool ku koy wax ni alquran képp nga war a jàpp ku ko dégg bu yàggee sa diine dana manqué lool ndax la ëpp ci détail yu masalay diine yi alquran bu mooy ki ko tudd sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko tudd borom xam-xam yi leeral ko wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.